asalaamaaleykum yaa jàmmaatul muminin asalaamaaleykum yaa jàmmaatul muslimin asalaamaaleykum yéen waa kër Xaadimu Rasul bés ni tey ñu ngi dellu si fas yéene leen dëkkal kàddu yoo xam ne mi ngi tukkee ci sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacke. yéen bokki taalibe yi murid yi yéen dëkkandoo Tuubaa yi maa ngi ñëw tey di leen gërëm di leen sant bëgg na waxtaan woo xam ne waxtaan yi ñoo ko bokk lépp jëm ci dëkk bi. di leen xamal ne dëkk bi fi borom di ñëw xaama war sa sim la boobee ak léegi téeméeri at la yu mantu juróomi at waaye lam fi bëggoon door ko fi sàkk lépp wax na ne yàlla defal na ko bu ko defalee ba noppi nag yaakaar ñu dul moom lu ñoo tax ci biir dëkk bi nekk fi dëkk fi muy suñu dëkkaayu tey di suñu dëkkaayu ëllëg lépp lu mu fi bayoon danga ko war a bañ lépp lu mu fi bëgg mu bëggale ko li mu fi doon sàkku nag am na lu néew loo xam ne danaa ko ci jot rek leeral ko mu dolli ko xaman ak xamal it ko xamal bu tënk loolu maa ngi koy dale ci yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faayixal xalqi maan bil xasri yow sunu borom yow miy aje wattu tey sàmm di raar asamaan yi ak li ci biiram di sàmm di aar suuf yi ak li ci seen biir yow mi bil yëpp nekk ci sa loxo yow mi ci mbindeef yëpp ci noxeel nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wajhatul abad dénk naa saa bopp ak sama diine ak sama ñoom ak samay doom ak sama dëkk bii di Touba ba faaw dénkaane boobu nag wane na ne noonu day dëkk bi noo ngi mel ni garay ak fàllay bu ñu boole rànd ko bu garay gi yàqoo yàqaale fàllay ja bu fàllay gi yàqoo yàqaale garay ja kon nag lépp luy defar dëkk bi mooy sunu defaru lépp lu ko yàq dana yàqaale waliyaatu billahi wa maskani wasat ilaahi maskani Touba abat bismillah jaay xëy man xabat yow sama borom ñaan naa la nga defal ma sama dëkk bii di Touba mu mel ni turam bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adamoo ko an tajalahu daara tuqaa wal himmi wa diini wa daara lil fiqaa ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba muy kër gu ragal yàlla di këru xam-xam di këru diini di këru yéeg ak yokku jëm ci daraja ya gën a kawe wa jannatan li saalikin muridi wa jannatan an haatikin maridi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba muy àjjana yi bépp taalibe bu joxe boppam ngir yàlla suubu jëm ci yàlla di pakk buy fekk di wëlbati képp ku fetteerlu di jéem a xotte formay lislaam wala sutura dëkk bi wa man fahan li kulli haadin muslimin wa ma dafahan an kulli haadin mujrimin ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba muy fu dee fi jëriñoo ñeel bépp julli bu jub di fu dee fi jañee di dàq bépp saytaay bu dëng bu jubadi wa hajjatan liman bilum fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba béréb bu taxawaayu aj ci képp ku yéene aji te làmboo ak néew doole ak ku tële ba mënut a dem Makka ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba yawmal qiyaamati mooy layu lislaam ci képp ku juyoo wala mu wuute wala mu gàddu li yàlla digle wala mu tere wala li mu tere diine lislaam watarfu yaa rabbi ahada maskani fi ardina laka walil maahi sani ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba muy dëkkuwaay bi gënal yàlla gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci sunu suuf si ñu dëkkee watarfu dëban maskanat tibaahi li sunnatin la maskanat tidaahi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba muy dëkku topp ndigal ak sunnat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw te bañ a doon dëkku bidaa watarfu dëban maskanat taxallumi wa mawliha fikrati wa taxahumi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba muy dëkku sàkku xam-xam tey barab bu dégg maanaa ak fu defe xalaat yu rafet yu am njëriñ ba faaw watarfu maskana xuróojin min sulam di noori wasihan kulla man salam ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Touba muy dëkku génne ci lëndëm tàbbi ci leer ñaan naa la nga fegal dëkk bi képp ku tooñ boroomam wala moroomam mu maskani sallim min al fijaari wa min al ahli bi ma in jaari ñaan naa la moom sama dëkk bii di Touba nga musul ko ci saay-saay ak seeni pexe ñaan naa la nga may waa Touba xéewalu ndox mu bari muy walangaan di daw ni ak dex mu maskani ci xal maskanal kufraani wa rusdi wal hirfaani wa ridwaani ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Touba muy dëkkub jégal di dëkkub jub
di dëkkub xam di dëkkub ngërëmal yàlla wa maskanal isaari wa taxlimi wa maskanal taswiri wa tafhimi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy dëkkub jubal ak jubanti tey dëkkub xamle ak déggale maanaan wa maskana ij'al maskanan mubaraka wa sayyirani salikan wa nasika ñaan naa la nga def sama dëkk bi di Tuuba muy dëkk bu barkeel ñaan naa la nga def ma may ku sóobu ci yoonu yàlla te di ci sóobee di ko sax ci jaamu yàlla di ko santaane wa maslakan di subuli tibaani wa matarakan di subuli tidaani ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy fu dee fi sóoboo ci yoonu topp ndigal ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tey fu dee fi bàyyee yooni bidaa wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafi kulli xayri ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy dëkku xëcc yépp yiw ak ñodd lépp lu baax tey dëkku dàpp yépp xay ak dañ yépp lor wa matlaban li taahati rahimi wa mahraban min taahati rajimi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy fu dee fi sàkkoo topp yàlla tey fu dee fi dawe topp seytaane wa daara ixlaasin wa sekkin wa wara wa daara sunnatin wa man jamin bida ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuuba muy kërub sellal di kërub dëgg di kërub sàmm di kërub sunna tey fu dee fi muccee ci bidaa wal tax mi daari yi anil fujuur yi wal fiski wal baatili fi duhóor yi ñaan naa la nga xaaral ma sama kër gi di Tuuba wëlis caay-caayu yéefar ak caay-caayu jullit te xaaral ma ko wëlis ak neen ci jamono yépp wal jubla al xayra min al jihaati ashiti wa fiyahanil afaati ñaan naa la nga xëcc wépp yiw ak lépp lu baax ci juróom benn gox yi yépp jëme ko ci sama dëkk bii di Tuuba te ñaan naa la nga fegal dëkk bi gàcci àdduna ak àllaaxira yépp xutuni ani seytaani ya jalilu wa maskani wa kullama ahulu ñaan naa la yow buur bu mag bi nga xaar ma sàmm ma biir ak bit maag sama dëkk bii di Tuuba ak lépp lu ma jaboot wa jaxal xariman amina wa kun bii fii kafiran ramina ñaan naa la nga def suma xurum bii di Tuuba muy xurum bi ñu wóolu joo xam ne lu tabbi ci biir ci lu neex yàlla raw mucc wóolu ñaan naa la nga warlul ma wattu gi ngay wattu ak sàmm gi ngay sàmm Tuuba sama dëkk bii wala taj xalanaa taatalim ci léegi nooran wa rahmatan bi leen tiheeyi ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba mu fees dell bay fengat ci leer ak yërmande ba faw ci lu amutu yemuwaay waxfir li man banaw bina axarra fii waxfir li man amarahu bi fii jami ñaan naa la nga jéggal mbooloo mi tabaxam gu yëkkatiku gii moom sama dëkk bii di Tuuba seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj ñaan naa la itam nga jéggal mboolem ku leen ci mas a jox ndigal ci tabax bi seen mboole seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj wala jamihi man ahaanahum xalaa binaa'ihi allati bi fadlika ixtalaat ñaan naa la itam nga jéggal képp ku leen mas a dimbali ci tabax bi nga xam ne ci sa ngëneel la yëkkatikoo ba ne sànn seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj waxfir li kulli man bihaa qad sakana wala lesi lahaa li xayrin rakkina ñaan naa la nga jéggal képp ku dëkk Tuuba ak képp ku jàng jëm si fi ngir lu baax seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj bay li ma wax nag jële ko ci xasida bi ñu wax Matlabul Fawzayni ma di nga xamal ne Sëriñ Tuuba ak ni mu xëntee dëkk bi ak moom mu la def xasida boobu mooy li mu si dëkk bëgg ci dëkk bi lépp wax na ko ci xasida boobu te it wax na ci wax la woon ne ni mu gëstu dundee ne la ko koy bëgg defare kon nag sant yàlla la ko war ak xamal dëkk bi ak ormaat dëkk bi te xam ne moom la sonal jërëjëf Fane Ma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen bokki taalibe yi yéen dëkkandoo yi maa ngi dellu si tey di leen sant di leen fàttali lu ma leen ci waxoon mu jëm ci suñu dëkk bi tedd bii di Tuuba gii nu ne muy mu dolli koo warmaal dolli koo sàmm ci lépp lu fi yëllut ndax borom dëkk bi su ngeen gisee du ñu koy sëñ mu ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yëpp dikk ba ci digg Manding mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak i rab leneen nekku fi woon mu fàkk ko ba mu set def fi dëkk bu sell bii tudde ko turam bu sell bii bëggoon mu sori lépp lu naqari yàlla ak yonent bi sori lépp lu yàq jikko ak ku melo moo ko waraloon
maa ngi leen di digal dëkk bii nu wormaal ko sàmm ko bu fi kenn def luy niru po bu fi kenn def luy niru mooy yàlla waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan bu fi kenn dorog bu fi kenn tëgg tama bu fi kenn sabar bu fi kenn fecc bu fi kenn carte ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko waxaat naa leen ko teel si naa di leen ko waxati léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci suñu warugar li fi borom di bañ feeg muy nooyi dañ ko koy bañ le li mu fi bëgg feeg muy nooyi dañu ko koy bëggalee képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati booy waraadi seen fa saasa la ñuy defante yow teg nañu ci suñu bakkan képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baati moom saayir lay doon def fa saasa na nag sàndara may jàpp ci ne la wóor ne ci kaso ba nga jëm naka ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere inu teraanga laa ko tere inu sutura laa leen ko tere ku loolu soxalut nag ba nga ne danga ko fi def ku mu doon nag ci àddina ay ter booye moom muy tey bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey lu jokk loolu rek laa leen bëgg a xamal dafa di si daal lu bokk lu dëppoo de li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi képp ku ko fi defati la mu luy juyee waatal naa la ci yàlla ne du jokk fasaata lay jub ndax dëkk bi moom borom li yàlla santaane doo nga taxal mu ñëw fi te moom la sàmm wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin law aradnaa an nattaxida lahwan lattaxaznaahu min ladunnaa in kunnaa faa'iiliin kon nag man loolu yi mu bëggoon doon ko sàmm doon ko def loolu dong laa leen mën a jottali gi mooy ci sama warugar maa ngi leen koy jottali képp koo xam ne kii nag ne jottali jii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi wattoo ma fi bàyyi ak yooyu in uriidu illa l-islaaha ma stata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib baal leen ma damay wax ak moom. taalibe yi murid yi yéen dëkkandoo Tuubaa yi maa ngi leen kay di leen gërëm di leen sant. di fàttali waxtaan yi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuubaa ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal loolu ba tey jii laa ko gën a wax na ma ci tegewoon sama bakkante jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yéen a wóolal dëkk bi te yàlla di ko tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere Sëriñ Tuubaa di ko tere kenn bañ ko fee def na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ bañ yooyu ma ko doon bañ nag maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk réew mi ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxal wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu mu xam ne bañ bi nga ko bañ yàlla na naqaroo bi ma ko naqaroo yàlla na ndax may daal di dimbali lu mat yëpp wala rek ndax dafa daal di jox kilifa bi nga xam ne moo amee accès bi réew mi daal ko ci jox ndigal kooku jot li mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke ñu tëj loolu ko kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet loolu kon ngërëm lu wér ci man ba bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bàyyi si ci suuf gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool am na nag ci biir Mbàkke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi fokk ñu di ko fi jaay kon nag yéen waa Mbàkke maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara bañ a dugg seen kër def fa dara bañ leen a yàqal dara bàyyi leen seen alal waaye nag na ngeen maase ci rek bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu bu ci kenn jënd suukar bu ci kenn jënd lenn lu dee si jëriñoo ngeen barke mën na kaa bañ a wàcc ngeen ñoo ñu dogu ci ne duñ ko def ngeen am naar la ngeen am tubaab la ngeen nit ku ñuul la kooku Sëñ Tuubaa rek la ci dund ak sewal ko loolu nag daa ak woyofal ndigalam loolu yéen taalibe yi képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi ko léegi daal li daal ci rëcc ba ci naan di gën a suufe te am alcool lépp lu ñu ko tere la lu ñu fi bàyyilu la yéen ñëpp marché leen ci képp koo xam ne toogaru feneen nag dana ko fi def nag ak fu mu mën a dëgg ba fas ko ci yéene def bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax lépp lu ñu jaay rek bari ko te yéen ne koo xam ne teewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam la ngay defanteeg moom yow te jub taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa barke mën na caa bañ am baleen leen bu leen leen añal dara lu may bale tere bii nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag te yoo xam ne soo suuma tere gi yàllaa ko jëkk tere rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci Sëñ Tuubaa ñëw duñu ko tere jullit yëpp bañ ko
koo xam ne sa njur yi dëgg la nga xam ak araamam ma di leen ko tere bëggal leen jàmm rek a tax ndax foo gis jàmm ne fa ci dafay jóg kët dañu fay def lu neex yàlla ak lu yàlla santaane waaye ku defe defe lu neexul yàlla bu fa jàmm dikkee du fuñ yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax sanal leen taxut ma di leen ko tere li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak jot àllaaxira te jàmmi àddina ak jot àllaaxira mënta soq ko ci lenn lu may lu yàlla bañ nga bañ ko lu yàlla digle nga di ko def la wattandiku leen lii ma leen di wattandiku loolu seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandiku loolu leneen taxut man dara nekkul ma ci ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem du yegg ci man ndax ko suma ko yónnee def su ma yéene dimbali ku koy def waaye nag bàkkaar bi mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc bàkkaar bi dëgg bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ndax lay addina la rek di indi ngeen lori àllaaxira lori addina jot àllaaxira nag man lu wala sama wattandiku la def bar bi fii ci Tuubaa nag moom ak ci waa ji ci Tuubaa moom sama bakkan waa ji teg ko dafa mën a ko mën a def lu leen jiwee rek mooy dégg ndax sama ci dal gana loolu def daal na